وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يسركم مني حيث ما كنت يا مهي فؤادي والروح بالبصارات ذاتي يعود مسايا كالتي لها مدي لسي ألزمت نفس بزعي يقيني تركام داي سيد كفاني بالباخي سوي سلم والخي يمين على دين خط هواردا بقمة قلي سلمدينة زهدي يصلي بتسليم عليك الذي نبت به قبضة منك الأهادي بالرمي يجيك مني كل وقت وساعة رداء وشكر رافق الحب في الحي يصلي بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باخنا باني بالوعي يبصرك الباخي بخط كرامة وإن كنت عن أرض المدينة زاناي يوجو ربي كل ما لا أحبه لخير بك الدارين يا جالب الوخي يوصل الباخي بساراتنا فين بك الدار يا السبق والفضل والولي يبجل كل يوم ما خد وإن سار ربي لا أراد رزاوني يوكد كل حبل حبي وخدمتي بمن خاد لي خير المقامات بتي أدي سنتوبا. بسم الله الرحمن الرحيم. bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wax ne bu ngeen déggee kàddu yooyu rek daal di xam na li ko am na lu ko waral li ko waral nag mooy bis boo nga xamante ni yàgg nañ koo def fii ci Njaañ di ci jiital borom dëkk bi di sëñ Amar Diagne mu foofu liggéey bépp teg ko ci loxo doomam sëñ Mor Diagne mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi muy liggéey bu am solo boo xam ne àdduna bépp umpale wuñ ko muy fukki édition ak ñett yoo nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Njaañ liggéey bi nag liggéey la boo xam ne bàyyi wuñ góor bàyyi wuñ jigéen ñu ngi woo àdduna bépp muy liggéey boo nga xamante ni njëriñal àdduna la ak njëriñal alaxira liggéey boobu mi ngi commencé ajuma jàng alxuraan jàng xasaayit ba ca gaaw ba bisub ajuma boobu nag wax nañ ni sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Sow bi dana fi teew buñ demee ba ca gaaw ba di ñaar fukkeel bi fan maanaam sëñ Bass Abdou Khadir dana moo koy tëj kon ñi ngi ci woo ñëpp di woo góor di woo jigéen di woo mag di woo ndaw di wax ni bis boobu nag xeebuñu ci kenn yéemuñu ci kenn ndax njëriñal àdduna la rawatina fii ci Sénégal rawatina jullit yi kon ñi ngi woo ñëpp di leen xamal ni nag ma seetaan moom ma ñeetaan rek kon bu ci kenn seetaan kenn ndax bis la ba nga xamante ne kat defar àdduna ak àllaaxira xaj na fi te jëmm ji nga xamante ni moom lañ teg liggéey bi ci loxoom mu di ko doxal muy sëñ Mor Diagne mi Mourid Asnal Khadim mii nga xamante ni moo koy dox ku ne xam ne nañ ko ñaanal am fanum gudd ndax moom dara ñoru ko lu may li ñor jullit yi li bégal jullit yi ak li defar àdduna rek moo ko ñor du Njaañ du Sénégal kese moom daa bëgg ñëpp jariñu tey ak ëllëg ku mel noonu nag bu ko yàlla joxee tege say loxo nga moom ko nga ànd ak moom di liggéey nga dégg liggéey boobu di ca seetaan xamuloo dara ndax boo xamee dara am na loo xam ne doo ko seetaan kon ñi ngi koy ñaanal aw fanam gudd sa borom jàppale ko ba lim yéene ci liggéey bi mu ànd koog mboolem ñi nga xamante ni am nañ ci solo te bëgg cee ànd yàlla na ko yàlla mottal tan fekk ko di waxit ñi nga xamante ni ñoo fi war a jël ay kaddu buñ si yegg see kenn ku ne dana leen jox nga wax li nga xamante ne moom nga war a wax ñu war koo def war koo liggéey te liggéey bi buñ fi jógee nañ fexe ba li nga xamante ni moom lañ defoon daaw doon asekay li ñuy def ren am naa ci rafet njort nag bu baax nag yàqin ju leer nañ ñi am naa ko ci gannaaw ba loolu ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ di sëñ Gànna mii dana fi toog dana leen wax moom it li nga xamante ni moom la war a fanaanee guddi gi ak ni mu ko war a doxee ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo julli ji fi teew war a dox lépp war a wax lépp ñu ngi fi kon moom
as ndongo lan lu jox lu nañ si ubbi rek nu barkeelu ci rek Cheikh Ibrahima Ndiaye ngi fi sëñ Maram soxna Maram Korda ngi fi ak ñeneen ak ñeneen war a wax ci turu jigéen ñi ñu am solo daal lañ fi ñoo nga xamante ni buñ jotee kàddu gi dañ ko gën a mën a leeral ni nga xamante ni man noonu laa ko leeral kon duñ def lu may rek jox ñi nga xamante ni moo ci sës mu yeggale nga xam ne moom lañ ko bëggee ñu doxee ko noonu kenn ku ne nag boo fi jógee na nga doon ndaw loo nga xamante ni na nga def message boo nga xamante fu waaye mën a nekk ci adduna bi rek dañ fexe bis boobu na ko ñëpp teewe nañ ci am positif ndax ki nga xamante ne kat moom lañ teg léegi bi ci loxoom am nañ ci moom yaakaar te it bëgg nañ suñu borom jàppale ko te bëgg nañ lépp lu muy def nu mën koo ànd ak moom te lépp lu ñu yëngu dajek ngërëmal sëñ Bamba kon yàlla nañu ci yàlla dimbale bañ yegg ci bis ba sa borom defal ñu ci tawfeex tey siir jërë ngeen jëf auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di jël ziyaar bi ak ñaan bi di ko teg ci loxol Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér di yëkkati kàdduk muy kàdduk ahlu jaalibatu maraaxib soppee Sëriñ Moor Jaañ xaadimu asnal xadim jawriñ Sëriñ Mbay Jaañ jiituñu ñu ànd ak moom ci liggéey bi kàdduk ahlu jaalibatu maraaxib nag mooy woo ñëpp di sàkku ñëpp seen teewaay ci bis bii nga xam si moom lañ jëm muy bisub sant Sëriñ Tuuba ànd kook Sëriñ Moor Jaañ xaadimu asnal xadim waa ahlu jaalibatu maraaxib nag mi ngi bokk ñi ngi am ay fanweeri section ak ñett yoo xam si ñi nekk si biir Njaañ ak ñi nekk bitim Njaañ ak ñi nekk si diaspora bi may wax ni bis bii nag muy bisub sant Serigne Touba ren ji lay am fukki at ak ñett yoo xam si ñi ngi koy woote fii si Njaañ defe naa ni sant Serigne Touba mboolem gox yi wër Njaañ yëg nañ ko kon bis bi kenn ku ci nekk la warloo si bis bi yaa ngi ci bañ nañ ko ba Njaañ gépp mobilisé wu nañ jàpp nañ ci bis bi kenn ku ci nekk koñ bu ci nekk yaa ngay def say teranga jox jël say addiya dajale ko kenn ku ne la nga man ak loo mun lépp yaa ngi ko def ci bis bi kon bis bi ñu ngi ci woo ñëpp bawuñu dara bawuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw lii ay kàddu la yoo xam ci muy kàddu waa ahlu jaalibatu maraaxib ànd ko xol bu seddu guddi di ñaan yàlla ma ñu fekk ko te tal ko barke Seexu Xadim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ndigal jibati na fu mu jibee xanaa ñu yëkkati kàddu yi seere kàddu yi sant kàddu yi ñaan jóge ci kan sëriñ Amar Diagne moom sëñ Mbay Diagne way juru sëriñ Moor xaadimul asnal xadim mooy woote bis bii di bisub sant sëñ Touba waaye sëñ Moor sëñ Mbay Jaxate daa waxoon wala Seex Samba Jaara Mbay na sëriñ Touba wax nga yóneen bii li mu doon man mii ma wax le ki nga doon man mii nga def ma ki ma doon ki ma gisee la ma ta xam waaye yow day bu sëriñ Touba wootee bisub cant boromam fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yow nga commencé ci weeru tamxarit wii di sant Sëriñ Touba kon de xanaa la sa way jur waxoon rek la ni nettali yaa ngi jox ci ndigal yal na nga àgg ak jàmm sa way jur Sëriñ Amar Sëriñ Jaga Imaamu Njaañ Sëriñ Moor Côte d'Ivoire porte parole um Njaañeen ña nga ci kër ga toog waaye nag ñoo fi yebal daayira bii muy ñii ma féeta nday joor jiital Baay Omar Xayta Jaañ di rekki sëriñ bi ànd ak daayira bu mag bi toppoon sa maam ja sëriñ Bay Jaañ ànd ak sa way jur wi ñoo lay gunge kon war ngaa ñeme fu nga jëm ñoo ngi ñaan ci barkeb yàlla maggug yonent bi baaxu sëriñ Touba yaag daayira bii nga àndal di kuréel bii nga xam ne mooy ñetti téeméeri góor ak fukki góor ak ñett di limub jëysun yàlla na ngeen àgg fa ngeen jëm barke borom Touba barke Cheikh Ahmad Bamba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mor Diagne xaadimu asnal xadim muy jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Serigne Muntaqa Mbàkke xafisahullahu wa raa waaye di nuyu xalifa Baye Fall di nuyu way juróom wa Serigne Amar Diagne way juróom wa Serigne Jaga Diagne imaamu Njaañ ak mboolem njabootu maam Njaga Fatim sëriñ bi di wax ne mi ngi waaj bis boo xam ne bis bu ko ñor la bis boo xam ne mooy léppam ndax moom léppam Serigne Touba la Serigne Touba dong la am loolu moo tax moom yëg-yëgu bi Serigne Touba wootee ne nanu ko santale yàlla ci màggal gi ngir xéwal yi mu ko xéwale moom mu yëg ne daa war a sant Serigne Touba ba noppi door a ànd ak jullit ñi sant le Serigne Touba boroomam moom cant googu nag da cee ñeme lool ndax ñaar ñi ko ci gunge ku mel ne Serigne Hamsatu Mbàkke mu Serigne Souhaïbou ak Serigne Basiru Mbàkke mu Serigne Abdul Qadir te lépp nag mu teg ko ci liggéeyal Serigne Touba
liggéey boobu mu teg ko ci ñaari tànk yi nga xam ne moom la sëriñ bi am muy alquran ak xasida ndax ni mu waaje bis bi mooy bind ab fulku xasida ngir sëñ Amsatu bu ñëwee la 19 mu teeroo ko xasida ak kuréel yi waaye jébbal ko fulku boobu bind na ko ba noppi ba li ci war lépp def na ko bu dee alquran bind nañ kaamil boo xam ne bind na ko ba noppi daara yi nekk biir Njaañ muy sant sëriñ daara ak seen taxawaay ñoo bind kaamil boobu ngir jébbal ko Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Abdul Qaadir sëriñ bi nee na xam ne Sëriñ Tuubaa lu mu am xidma rek moo ko may loolu moo tax mi ngi woon ñëpp ci bis bi ndax moom mii kat sëriñ Hamsatu moo ko tudde xaadimu asnal xadim Sëriñ Tuubaa suñu borom moo ko tudde asnal xadim mulku ali baaxil xadim jaalani asnal xadim waaye moom mii nag sirif Sëriñ Tuubaa moom moo ko tudde xaadimu asnal xadim loolu moo tax mi ngi woon ñëpp ci bis bi Sénégal Europe Amérique Asie bàyyiwul kenn nee na képp koo xam ne mbégam mooy sa mbégte képp koo xam ne sopp nga ko képp koo xam ne bëgg nga ko ne la wóor ne lim gën a bëgg mooy bisam bii mi ngi la ci woo te nee na ko ci feeñ doo doon nëbb ba mukk te képp ku ci ñëw ba mu gis la ràññeet la dootu la fàtte dootu la bàyyi dina la jàpp xam ne fonk nga ko ndax moom Serigne Touba rek la am liggéey la Serigne Touba dong moo ko ñor ci lay xëy ci lay gont te bis bi moo ko gënal ci mboolem bis yëpp mooy sant Serigne Touba ba noppi dooru ànd ak jullit ñi ak murid yi santale Serigne Touba boromam nee na mi ngi ci woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku jege ku sori bàyyiwul kenn nañu ko waaj le 19 ci teeru Sëriñ Hamsatu ci njàngum xasida bis ba nekk le 20 ñu ubbee alquran ak xasida ba ngoon Sëriñ Gana Mesere ñëw waxtaan Sëriñ Basiru Mbàkke ñëw daal di yeewu jotaay bi ne mi ngi ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara bokki jataay bi nu amal fii tey ci Njaañ ci teewaayu Serigne Mor Diagne xadimul xadim ñu di ko siyaara di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko te yàggal ay kilifaam yëpp ci kanamam di nuyu bokki Njaañ yëpp di sant yàlla mi nu mayaat tawféex ba ñu fekke waat jataay bi nga xam ne dañ ciy waajal bis bu màgg bu ne ci sunu kanam te mooy bisub sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko waajale nag cant gi Serigne Touba digle na nañ ko sant la yàlla boromam subhanahu wa taala muy bis boo xam ne le 20 juillet lay am fii ci Njaañ bis boo xam ne nag am na wàccaay am na laltaay bu dëgër ndax bis boo ko laltaayee alxuraan laltaayee ko xasaayit ak mboolem jëf yu baax yi ak jëf yu yiw yi bis la boo xam ne lépp tiyaaba la dara génn ci alkitaabu wa sunna sëñ Mor mi koy woote it njariñul Serigne Touba li nga xam ne sëñ bi da koo lamboo te wax ne yàlla jariñ na ko te yàlla na yàlla defit ñëpp jariñ ci moom nga xam ne noonu la ko ñaanale boromam moo tax njariñ loole it moo tax mu di ci woote ndax képp ku la woo ci liggéeyal Serigne Touba dimbale na la ndax Serigne bi nee na ku leen nax ci man it doo leen naxu ndax loo ci jort ba li la ca woore da nga ci wujj kon nag loolee Serigne bi doon woote moo tax mu ànd ak ndaw yi Njaañ ànd ak mag yi Njaañ ànd ak ki bokkam ànd ak ki kilifaam ànd ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ci réew mi yëpp taxawal bis boo xam ne sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul lay doon bisub sant Serigne Touba nag ku koy woote njabootu Serigne Touba di ci ànd ak yow jullit di ci ànd ak yow taalibe di ci ànd ak yow loola woote la boo xam ne woote bi yàlla ne woon buñ leen ci wooyee na ngeen ci wujji te mooy leen jëmee ci yàlla borom bi subhanahu wa taala kon bis bi gaawu la war a doon ajjuma ja laltaay la laltaay ja mooy bisu xasida boo xam ne Serigne Hamsatu ku tudd xasaayid yi moom ci ab teewaayam ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak ahlu xasaayid yëpp waaye gaawu ba it nekk bis boo xam ne bokk yi ak wëlëre yi ak am di jàmm yi ak soppe yi danañ bàyyi ko ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew saafanteeg Serigne bi ñu dundal bis bi waaye ci teewaayu bi nag incha allahu Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne kenn ku ne xam na moom moo waxaloon boppam fii ne bis bi bu ma fii ñëw dañ ma cee woowoon léegi nag maa ciy ñëwal sama bopp ndax leen fi gis kon nag loolu sant yàlla la koy woo kilifa ba yàgg mu ne léegi maay ñëwal ci sama engagement bopp te loolu ku xool Serigne Bassirou ni muy ñëwee ak ni muy àndeek waa yoon wi wane ne ki muy jëm si loolu taxawaay bu rafet la doon te kenn du am puleteetu diggante Cheikh Amadou Bachir ak Serigne Mor Diagne
pas-pas rek leen boole yitte ju kawe rek leen boole bëgg Serigne Touba rek leen boole liggéeyal Serigne Touba leen boole ndax sëñ Mor moom benn jubluwaay la am comme dàq fi sëñ bi la lay jëmee ku ko dàq ci sëñ bi lay jëm kon ku ne fi sëñ bi da nga ko gis ku jëm ci sëñ bi da nga ko gis kon ñoo ngi ci séntu ñëpp di ci woo ñëpp ñaan yàlla nag képp kuy seet ak foo mën a nekk da nga ko ñaanal yàlla suñu borom kattanal ko dëgëral ko ba mu àggale ndax yoon wi mu aw waxuma moom waaye ay mbooloo ay kuréel ñi ngi defaru te ci ronam la ñuy defaroo te nashr da'watu cheikh daa bokk ci liggéeyal sëñ Touba xidma dëgg boo tuddee xadim xidma dëgg da cee bokk wasaare njàngaleem sëñ Touba ak wooteem sëriñ Touba te defe naa ku ne ci gox bi ak ci réew mi ak ci bitim réew yaa ngi jot ci njàngaleem sëriñ bi jot ci wooteem sëriñ bi te mi ngi jaare sëriñ Mor kon loolu liggéeyal sëriñ Touba la yàlla na yàlla kattanal ko te dolli fi jàmm dolli fi xewal ñu waajal bis bi incha allah ci lépp luñ mën ci taxawaay bu dëgër asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yaa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew di siyaare ñëpp di bañ ma gudd rek yëkkati sama kàddu nag ci li ñu fi tasale tey muy bisub sëñ Mor Diagne xaadimul asnaal xadim muy 13 éditions yi ñu def fii muy fukki at ak ñett ci ren ma yëkkati sama kàddu nag ci turu jëwrin soxna Sidi Gaye Wade ci daayira Jaalibatul Maraaxib ñuy woo nag jigéen ñëpp fu waay manti nekk ci fukki régions yi ak ñett ñi ngi lay woo di la woo ci bis bu tedd nag di la woo ci bis bu ñëpp am yaakaar bés boo xamante ni bii tey du premier bi waaye dañuy ñaan yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi tax Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xadim di yëngu ak ñim ko àndal ñëpp yàlla nañ ci gëlisul kawe sunu njort ci liggéeyu Serigne Touba. ñuy ñaan nag jigéen fu jigéen nekk ci région bi fukki régions yi ak ñett ku fu waay nekk ñu ngi lay woo ci sa kàttan ci sa man-man ci sa ndimbal ci sa xitma bu baax a baax a baax te yàlla tax ak yonent bi ak Serigne Touba. di woo jigéenu diaspora bi ñëpp ndax ñun kat amuñu lu dul Serigne Touba te Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xadim mi ñu àndal liggéeyut lenn lu dul alxuraan ak Serigne Touba te sunu borom kër yi nu yàlla booleel dañuy sàkku ci ñoom ngëlamul ëllëg ak njariñul ëllëg te lépp ngi ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba kon ñu ngi woo fu jigéen nekk ngay mag ngay ndaw góor ak jigéen képp kuy julli tey wuyoo asadu an laa ilaha illallah asadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci sunu bis bii nga xam ne ñu ngi koy def le 19 juillet lañ koy def ñuy woo ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen fu waay mën a nekk lu waay am na nga ko indi lu waay xam na nga ko wax te lépp ñu boole ko yar ak teggin ak lislaam dañuy ñaan yàlla daal ci kàttanu yàlla ak yonent bi buñ delluwaatee ca bis ba ñu ne tey la dimanche démb la woon samedi la woon ak àjjuma lépp lu ñu fi mas a def ñu ne tubaarkàlla laaw la cat macha allah fukkam tolliku na ci Serigne Mor Diagne ñu ngi lay ñaanal Diagne yàlla na nga fi yàgg te wér di ñaanal sunu sëriñ nag sunu wasila sunu xarit Serigne Amar Diagne lu neex mooma dañu ne doom ja baay ba waaye sët ba maam ja lépp xajul ci biir Diagne ñu ngi lay ñaanal di ñaanal sunu bopp yàlla na nga fekk lépp te àggale ko te ànd ko ak yow ci barke borom Touba jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. Diagne doy nañu ci lépp te yàlla jox na ko te nan ko nangu te it nan ko jàppale ci li nga xamante ne moo ko tax a jóg ba li mu bëgg nu am ko te bu ko amee daanu ko am kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne bu kenn tardé fukki édition ak ñett yoo nga xamante ne ni ren jii moom dañoo fas doon mu doon bis boo xam ne day ràññiku ci bis yëpp nag ndax bis boo nga xam ne dañ ca bis bu njëkk ba di le 19 sëñ Amsa dana fi teew ñu ne bu ñu demee ba ca le 20 sëñ Bass Abdou Khadir dana fi teew yow ñaari bis ndax ñaar ñooy yoonu murit ku ne xam ne buñ nee sëñ Bass Abdou Khadir wax ngañ sëñ Mountakha ndax ñoom ñoo ko jël teg ko fi seen kanam ni mooy seen lépp comme la doy sëñ Touba nag danoonu doy nun waa Njaañ comme la doy sëñ Touba doy nunu waa Njaañ te jëm ñi si Njaañ kon waa Njaañ bu kenn denc dara bu kenn toog ci lal bu kenn togg ci néeg na ñëpp génn ak li ñu yor dalal gan ñi góorgóorlu tartagal leen li ñu war ñu def ko bu ëllëgee buñ jël see xam ni lii nun lëggeel sëñ Touba rek moo ñor te boobaa danañ ci am ngërëmal sëñ Mor Diagne te buñ ci amee ngërëmal sëñ Mor danañ ci am ngërëmal sëñ Amar te buñ ci amee ngërëmal sëñ Amar dañ ci am ngërëmal sëñ Touba ñi ngi sant ñëpp boobaa daal bu kenn des ñu ngi ci boole ñëpp nag bàyyi wuñ kenn góor jigéen mag Njaañ ak li ko wër ba Sénégal ak li ci bitim réew ñëpp na ñëpp teew lu waay yor man am ko te dikk te bis ba jaral la ko na nga ko ci def ndax lépp loo ci def ren kat bu déwénee da nga am fukkam loolu moom amuñu sax lu ñu sikk sàkka kon ñi ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax auzu billahi mina seytaani rajim bismillahir rahmanir rahim di jégalu nag ci kaddu yi ndax wax moom daa yombut kon am na noo xam ne bu ngeen ko déggee rek ngeen xam ni maam wax moom da yombut moo tax ba tey moom dañ ko sëñ Mor def noo wax loo nga xam ne mënuñu ko bañ a wax rek waaye liñ bëgg a wax ñëpp xam nañ ko ndax ñu ne ko dàq wax nga fi ñu ne gën a xam nga fi waaye nag
nit ki moom am na xoo ne bu la fa tegee am na loo xam ne da nga koy féetewoo te ndigal moom jëfe rek kon yenn yàlla ak Sëriñ Tuubaa doole jàppale ba liñ bëgg nu ñëpp suñu borom defal na ko nu fekk ko nawet bii nañ ci dugg ak bismillaahi rahmaani rahiim génn ko ak alhamdulillahi rabbil alamin nawet boom te barkete lépp luñ ci am nan ko bukk ak julli te yàlla bu kenn jaaxle yàlla bu kenn tiit yàlla bu kenn raf yàlla bu kenn jaaxle lépp lu waay bëgg rek nan ko suñu borom defal te ñëpp fekk ko ànd ko tàppe xol ñu doon benn suñu Sénégal gi fépp fu doomu Sénégal mën a nekk na nga ñibbisi ci biir réew mi gis sa bopp Sénégal nu andi di léegi ba keroog liñ bëgg nu am ko suñu doom ak suñu sët di ci jëriñu yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def ci barke borom Touba يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله مع الصحاب العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم مرام وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم مرام سميتها جالبة المراقب في آجل كعاجل للراقب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب بارك بروم توبا يصلي بتسليم عليكم بآلكم وأصحابكم باخنا با نيب بالوعي يبصرك الباخي بخط كرامة وإن كنت عن أرض المدينة زاناي يوجو ربي